tey ñu ngi amoon mbégte waxtaan yéen ci li nga xam ne mooy bés bu am solo bi nga xam ne àdduna yëpp wërngël kap ñu ngi koy màggal Sokone du si des ginnaaw muy journée de l'arbre bés bi nga xam ne dañuy jëmbat garab tey nag ay association yoo xam ne dañu lëkkaloo nekk benn say nekk si biir Sokone di ko amal nag fi nga xam ne mooy Sokone ay gox ak gox tey nag fi may wax yéen ñu ngi si centre formation professionnelle gannaaw bu ñu jógee si fi nga xam ne mooy campement touristique bu mairie bu Sokone ñëw centre de formation professionnelle ñu ngi jëm fi nga xam ne mooy bloc scientifique gannaaw bu ñu jógee bloc scientifique ñu ngi jëm fi nga xam ne mooy CEM Sokone 2 waaw nga mbëgte nag départ bi présenté wu man may Pape Coulibaly nekk président CRAI club de réflexion d'action pour l'environnement et le climat bu Sokone yaakaar naa ne bés bi tey duñ ko waxati ndax bés boo xam ne la tey képp koo xam ne rek yaakaar nañu yaa ngi si kaw suuf bés boo xam ne la da nga si war a mën a taxaw ndax bés boo xam ne dafa am njëriñ dañ naan garab dafa am njëriñ ci doomu aadama rawatina nag garab bi nga xam ne tey garab boo dundal la garab boo xam ne dëgg dañ naan li ñu naan arbre fruitier nasaraan di ko waxee noonu waaye garab boo xam ne tey yow mën nga si mën a witt war si mën a jëriñu moo xam ne mooy lingom la moo xam muy mango la moo xam muy papaay la waaye moo xam tamit li nga xam ne mooy goyab la ak leneen lu mënti doon yu mel noonu yooyu nekk garab yoo xam ne am njëriñ la am njeexital ci dundu doomu aadama tey nag lañ am mbégte li leen jëmbat fi nga xam ne mooy Sokone gox yi ma tudd léegi si loolu nag ñu si woo surtout rawatina yi nga xam ne mooy jeunes yi Sokone yi ndax lu mel nii dafay baax jeunes yi di si jiitu ndax yooyu bu amee ay mag jiitu ko yaakaar naa li gënoon mooy jeune jiitu ko ndax mag mën na jëmbat garab yoo xam ne te ëllëg du ko fekkee ndaw yooyu ñoo koy fekkee kon ndaw yi dafay baax ñoom ñu jur si li nga xam ne mooy jëmbatum garab surtout ndax garab dafa am njeexital ci dundu doomu aadama comme ni ma ko waxee te bu ñu naan réchauffement climatique parce que garab yu bëri dañoo dee te la ko rey loxo doomu aadama jugu si ndax da ngay tabax tey sa kër gor garab ba pare doo tabax ba doo jëmbataa beneen garab gis ne kër ga tey nga xëy na kër ga dafa tàng lu ko tàngal yow yaa ko tàngal parce que garab ga nga gor doo indi piir doo indi ker si biir kër ga jëlee nga ko fa tabax fa yaakaar naa ne loolu dafa nekk loo xam ne dañ si war a bàyyi xel bu ñu goratee garab yi tabax nañ jëmbataa beneen garab dañ ne dund doomu aadama bu ne dafa ànd ak li nga xam ne mooy garab bu ñu jëmbat kon kenn ku ne na jëmbat garab yaakaar naa bu ñuy jëmbatee garab dina am njeexital si dund bi rawatina si alam gi dañ naan réchauffement climatique bi ñuy wax di ko jooy suba ngoon gu dégg bëccëg dina wàññeeku dañ naan lépp lu ko amal tey réchauffement bi ñuy wax doxo doomu aadama génnu si ndax tey boo demee li nga xam ne mooy màng gi nga xam ne mu ngi si géej gii loxo doomu aadama ñoo koy gor boo demee si biir dëkk bi li fa daanu muy ndar ko soog muy leneen ak garab yoo xam ñu ngi si biir dëkk bi li koy daaneel mooy doomu aadama ba léegi moo koy gor kon nag doomu aadama rawatina yu ndaw yi nañu gën a takku nekk benn say waaye gën a liggéey na si li nga xam ne mooy jëmbat garab ndax yaakaar naa ne Iba li nga xam ne mooy Pa Moussa ak Babou jëmbat garab dafa nekk loo xam ne lu am solo la kon kenn ku ne na jëmbat garab bés ni ki tey bés biir bi tàmbali na si biir Sénégal waaye nag jeexul tey bés bu jot doomu aadama war na mën a jëmbat garab mu ñu ne journée nationale de l'arbre ñu koy amal fi nga xam ne mooy Sokone. Je suis le représentant du service départemental de développement rural de Foundiougne, plus pratiquement au niveau aussi d'ARDR de Fatick, et aussi du ministère. Je suis un agent même du ministère. Je suis même basé ici au niveau Sokone et aussi chef de zone agricole au niveau de Niambato. Merci beaucoup pour cette question. Cette journée, c'est une journée de lancement pour le reboisement, parce qu'on a reboisé aussi des plantes. Par exemple, les plantes, il y a des flamboyants, il y a aussi des citrons, et aussi il y a des arbres qui manguiers. Il y a autant de plantes qu'on a pu reboiser ici, dans différents sites, mais on a débuté ici au niveau de ce site. Wow. L'important de cette journée, c'est une journée vraiment que le ministère magnifie de tout. Mais aussi, chaque année, on essaie quand même de faire le tout pour assurer cette journée et aussi de le réussir. Vraiment, reboiser une plante, ça signifie beaucoup de choses. C'est pas pour rien, comme je le dis. Une plante, c'est un être vivant, comme tous. Reboiser un être vivant, c'est aussi source et aussi faire beaucoup de choses dans l'avenir. Parce que même si on reboise un flamboyant, il donne de l'ombre, les gens vont essayer quand même de s'en profiter. Celui-même qui l'a reboisé, la personne même qui a reboisé cela, ça lui apporte beaucoup de choses. C'est vraiment, il y a autant de choses qu'on peut dire au niveau de la plante. Raison pour laquelle cette journée est vraiment une journée importante au niveau du ministère. Chaque année, on le fait. Cette année-ci, c'est déroulé au niveau du mois d'août, le 9 août 2026. Ici à Sokone, on a fait un lancement, comme par exemple de reboiser certaines qui avec les partenaires ici présents. Mais aussi, il y a aussi de nos partenaires aussi de mouvement au niveau qui en défense Sokone. Il y a aussi Neveda, il y a aussi le Forêt, tout cela. Tous les partenaires de l'environnement sont réussis ici pour cette journée. Vraiment, on tire de ça un chapeau. Et aussi le ministère aussi leur félicite de tout.
Parce que cette journée, on félicite tous les membres ici présents au niveau du ministère en tant que représentant du ministère de l'Agriculture. Et ça aussi, c'est une question vraiment que j'apprécie de trop. Parce que aussi, planter, entretenir, c'est mieux que planter. Parce que si on plante quelque chose sans l'entretenir, ça ne veut rien. La plante, toujours, c'est comme ça. Actuellement, on est en période d'hivernage. L'importance, ça importe peu. Parce que la plante, ça irrite au niveau de l'hivernage. Mais le problème en est que c'est après l'hivernage. Après l'hivernage. Raison pour laquelle, avec tous les partenaires, je leur lance un appel, on va essayer comme de s'organiser pour assurer comme le suivi. Parce qu'une plante, on doit l'arroser. Actuellement, on est en période d'hivernage, ce n'est pas important de tout. Mais après l'hivernage, parce que si on ne le fait pas, ça va impacter sur la vie ça va impacter au niveau de la vie de cette plante. Raison pour laquelle on va essayer comme de trouver des méthodes pour assurer le suivi avec les partenaires. Pour ne pas faire autant que l'on fait au temps passé. Faire des reboisements et de le laisser comme ça et partir. Après, la journée prochaine, on ne trouve même pas de plantes. Ça n'a pas d'importance. Cette année-ci, on va essayer de discuter avec aussi l'engagement et aussi l'engagement des associations, mais aussi des ASC, mais aussi des partenaires techniques. On va essayer de s'organiser. Nous, les partenaires, on va vous accompagner sur le suivi pour que les plantes puissent survivre autant qu'on le souhaite. Merci. Journée tey bi nag daf ñuy fàttali rek diggante nit ak garab boo xamante ni diggante bu yàgg la buñ ko càmbaree ci dundam ci ba muy juddu ba keroog ba muy faatu daanaka garab mooy gunge doomi aadama te seen dund yi dañuy méngalante ginnaaw nag nit ak garab mënuñ leen tàqale ndax nit mooy suqat garab wante garab mooy dundal nit te moo koy faj moo tax ñu ne woon journée bi dinañ ko màggal comme ni ko Sénégal yëpp di màggale ànd ceeg gouvernement bi ñu màggalee ko Sokone ba tax ñu dem wuti ji ay garab yi nga xamante ni dañoo am meññeent yu ñu mën a jëriñoo maanaam lekk muy ci limon ak mango limon amoon nañ ci téeméeri limon mango ñu am ci téeméeri limon ñaari lim yi boo ko boolee xayma ko muy ñeenti téeméeri garab yu am meññeent yu ñu mën a lekk def ko ci suñ dundin ginnaaw loolu am nañ ci garab yoo xam ne ker gi ak xëñ na reen yaag xob ya dinañ ko war a mën a jëfandikoo ker ga pour mun a yiir nit ñi mu doon kiiraay mu mën a tamit jàppale jaww ji ci wàllu ndox ak taw ndax garab ak asamaan si ak jaww ji dañuy jëflante ci lu bari ci wàllu taw wante reen ya nga xamante ni mun na ab paj loolu noonu yëpp moo taxoon ñu ne dañu ciy boole ci garab yi am meññ garab yi nga xamante ni am nañ yeneen njëriñ yu dul doom ya ñuy meññ rek ñu koy jëfandikoo tànnoon nañ ci nag ñeenti bërëb nga xam ne loolu dafay bëgg a feeñal rek ne tey reboisement bi tàmbale na wante dina weesu benn fan reboisement bi dañuy ñaan mu nekk bés bu nekk mu nekk weer wu nekk mu nekk bés bu aay bu nekk te lii gën a am solo ci du lu ñuy waxtaanee mais la ñuy jëf muy engagement boo xam ne dañ koy jël te jéem ko matale mooy garab yi nga xamante ni jëmbat nañ leen muy plan yi nañu góorgóorlu ba ñu mot ay garab ba mun a jëriñ lañ leen doon doyee ndax temi at bii ren moo jëlee ko ci garab bu diggu doomu ba mu nekk garab bu mag pour mun a jëriñ doomi aadama yi Sokone nag ci ñombaatu la nekk ku xam ñombaatu xam kook taw yu bari ndox mi doy na moo tax ci mois de août bi dinañu dimbale ba ñetti weer yi xëj na wàllu arrosage du kii nii wante li nga xam ne mooy noor bi bu jotee dinañ teg dispositif bu sérieux dispositif bu responsable ndax dañ ne ñu les responsabilités aux communautés garab alali yàlla la wante responsabilité bi ñun la ko yàlla dënk ginnaaw bañ ko jëmbatee ci suuf kon ñuy woo ñi nga xamante ni mooy les partenaires sociaux tàmbale ko ci ñun nga xamante ni mooy mouvement MP3 ak mouvement yi ñu àndal yëpp ñu mun a def suivi périodique de ces arbres là waajal nañ pour créer comité au sortir bu ñu jógee ci journée bi incha allah dinañ ut benn comité bu restreinte boo xamante ni day mun di def lu tour yi nga xam ne ñun ñoo ko jëmbate te responsabilité boobu revenir bi ñu assumer suñu responsabilité ba garab yooyu bañ a déwén ñu dellu fa waat di ko jëmbataat wala déwén jéeg wala déwénaat jéeg
ndax dina fekk buñ fay dellu garab ya mot lañ leen doon doyee wasalaam. boo xam ne Sénégal yi wërngal këpp ñu ngi koy màggal Sokone tamit ne du si des gannaaw mouvement MP3 ànd si ak yeneen kuréel yoo xam ne ñu ngi biir Sokone tudd na ko sànq mbooloo mànkoo nekk benn say doon jëmbat ay garab def na ko nag si li nga xam ne mooy juróomi makkaan bi nag mooy muy bujj muy mairie bi te mairie bi nag ku ne mairie xam ne mooy institution bi gën a mag si Sokone ndax tey président de la République bu fi ñëwoon tamit fi lañ koy dalal kon nag mu nekk foo xam ne fu am solo la yow ngay madame le maire teewal fi nga xam ne mooy mairie bi yëpp mën naa ko wax waaye teewal askan wi yëpp madame le maire lan nga gis tey si li nga xam ne bés bi ñu amal tey lan nga si mën a wax yow. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam di am mbégte lool tey dalal leen fii ci mairie Sokone rawatina ñi nga xam ne ñoo organiser journée bi tey wone ne Sokone ci réew mi la bokk ba tax na lépp lu réew mi di taxawal rek Sokone di ci war a gis boppam mooy nuyu monsieur Sarr bi nga xam ne moo jiite liggéey bi ànd ci ak ay association yu bëree bëri ñu jàppale ko ci liggéey bi waaye loolu rek dama ciy am mbégte ndax day wane ne doomu Sokone yi Sokone ñor na leen te it day wane ne Sokone manqué wul dara lépp lu ñu jéggaani feneen rek ñu la neex waaye doomu Sokone yi ñu ngi fi ñu ngi partout dans le monde te bëgg nañu Sokone dañuy def appel toujours ci ñoom ñu dellusiwaat fii ci dëkk bi te xam ne kenn amul lu raw fi nga dëkk lépp looy def feneen fii la dàkkee fi nga juddoo kon yal na leen yàlla may kattan ba ñoom ñëpp ñu mën a dellusiwaat fii ci seen dëkk bii defaraat ko ba mu gën a baax waaye may nuyuwaat ñi organiser lii ci tur Abdou Latif Coulibaly maire de la commune de Sokone ak conseil municipal bi yëpp ndax lii ci sukkali dëkk la bokk te képp kuy sukkali dëkk yaa ngi jàppale mairie bi ak bureau municipal bi ak conseil bi ñu fi teg ñuy weel seen mandat te jeexagul lépp loo fi def ci environnement wala nga def ko ci économie wala nga def ko ci leneen rek yaa ngi ñuy jàppale boo ko yëgee boo ko yëgul ñu ngi lay sant ndax Sokone benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar rawatina garab sànq am na lu mu wax ci garab nee na garab comme ab jigéen la jigéen mooy jur mooy boot mooy nampal bu doxee société dox waaye garab it noonu la garab mënut a manqué ci suñu dund ndax oxygène bu ñu soxla di ko respirer boobu garab moo ñu koy jox kon garab fu mu manqué taw sax du fa am kon lii ñuy def nii muy journée de l'arbre ngeen fësal ko fii ci Sokone am ngeen ngërëmalu dëkk bi waaye am ngeen ngërëmalu suñu borom subhanahu wa taala ndax yéen a ngi dundal loo xamante ne njëriñ la pour nit ñi njëriñ la pour dund doomu aadama yi kon yal na leen ci yàlla fay may wax ne garab yi ngeen jëmbatit lii mu wax sànq rek moo am solo suivi bi dafa am solo parce que ay reboisement yu bëri dina fi jaar dina am yu dund mais dina am yoo xam ne du dund nawet la heure bi ngeen ko defee heure reboisement la parce que di des ci nawet bi yëpp taw yi mën na arroser garab yi waaye bu nawet bi jeexee te garab yi màggaguñu bépp institution wala bépp service boo xam ne jëmbat nañ fa garab war nañ fexe ba gardien ba wala responsable ya fa nekk ñu ne leen dënk nañ leen garab yi ngeen fexe di ko arroser di ko toppatoo ba garab yooyu mën a doon njëriñ ëllëg ba ku fi romb ne lii kat ñun ñoo ko fi defoon kon loolu aussi suivi la laaj kontaan naa ci ndax sànq nee na dinañ former benn comité boo xamante ne comité de surveillance lay doon di jóg di saytu garab yooyu loolu bu amee dina baax lool kon jërëjëf ñi nga xam ne ñoo organiser lii jërëjëf association yi nga xam ne ñoo ci jàpp waaye jërëjëf yéen presse locale bi nga xamante ne fu waay gestu gis leen lu waay bëgg a fësal ci dëkk bi ngeen jàppale ko ci muy waa rajo bi muy média bi nga xamante ne ñooy wone lépp lu ñuy diffuser kon yal na leen yàlla jàppale lii mooy Sokone ca kaw ca kanam fu ci waay ne yëngatu rek pour dëkk bi defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal njabootu dëkk bi nga ko defal sa askan nga ko defal sa xeet nga ko defal te def fi nga dëkk dafa neex tiitar la ku nekk feneen fooy munti def leneen fii la dàkkee ci dëkk bii nga dëkk fii lay gën a fësee fii ngay gën a amee ngërmande yàlla fii ngay gën a amee ngërmande say mbokk kon Sokone ca kaw ca kanam jërëjëf. madame la maire balaa ngay daaneel am na lu ma la bëggoon laaj sànq bi waxee comité de suivi moom ñu xalaat ko ONG yi mu ànd ak liggéey bés bu am solo bi ñuy war a taxawal comité de suivi waaye lan mooy war a nekk taxawaayu mairie si biir comité de suivi boobu ndax gis nañ ne fi nga xam ne mooy campement touristique ba ay garab ñu fa jëmbatoon mais yëpp nee na fu des di xëddeen dem na yoonam dara nekkatu fi.
yëpp dee nañu kon nag taxawaay nag war na am beneen bu ñu war a taxawaay bu mairie war a taxaw lëkkaloo si ak parce que ñi nga xam ne tey ñu ngi doon jëmbat garab yi bu ñu créé comité de suivi mairie war na nekk seen wet lëngoog ñoom pour ñu ànd dëgg garab yi war ko mën a suuxat. dëgg la Pape xam nga mairie bi moom dafa am ay commission yu fiy dox gis maire mën na jafe jot ci adjoint yi mën na jafe loolu tax ñu tëral ay commission yoo xam ne dafa jëm ci secteur bu ne tey environnement bi ñuy waxtaanee tey nekk ci di liggéey am na koo xamante ne ba journée bi tàmbalee ba léegi bañ koy waaj ba léegi lépp luñ ci xam ñun waa mairie moo ñuy indi information yi moom moo lëkkaloog ñoom di liggéey ak ñoom ñu koy wax monsieur Tendeng yor commission environnement et assainissement kooku day continuer bokk ci comité boobu bu ca bokkee moom lépp loo xam ne mairie war na cee taxaw moom dina ca taxaw wala mu yéggee ko bureau municipal bi ñu def ci suñ kemtalaay kattan campement bi mooy li ma waxoon sànq rek ndox amagu fa booy jëmbat garab foo xamante ne amul ndox benn risque da cee am parce que il faut mu am kan mooy saytu garab yooyu ba mun di wuti ndox di indi di ci def amaana jëmbat boobu bañ koy def am na kuñ ko dënkoon am na kuñ waxoon ne garab yii yow lañ ko dënk téye ko nga koy arrosé di ko toppatoo amoon na daal benn dispositif bu ñu fa tegoon peut-être loolu moo raté loolu yi dañuy ñaan yàlla bi yoon mu bañ a am parce que ki yor commission bi muy monsieur Tendeng ànd naa ak yéen ba foofu won na leen fi ngeen di reboiser ko incha allah moom dina ci taxaw ndax moom heureusement këram soriwut campement ba amaana kañ ko dënkoon ca jamono yooyu këram soriwoon na campement mais moom mu ngi 100 mètres rek mu yegg campement ba dina mën a toppatoo garab yooyu fii ci mairie aussi ndox maa ngi fi dinañ mën di ko toppatoo ak gardien yi fi ne ak ñiy nettoyer ak ñun ñii sax ndax arrosé garab nee naa la loolu tiyaabu rek moo ci ne xëy si rek jël siwo rek arrosé garab yi wàññiwu la dara xanaa lum la yokk waaw loolu moom Pape nañ ci taxaw bu baax a baax parce que fii ci dëkk bi amul lu nit war a def wala lu nit war a yëngatu te mairie bi warulaa accompagner amul xanaa nga ñàkk a lëkkaloo ak mairie xanaa nga ñàkk a yëgal mairie waaye saa yoo yëgalee mairie buñ amul alal buñ la joxit mun nañ laa jàppale physiquement moralement ba ngay réussir sa journée. madame le maire bu yaakaar naa ne mooy kàddu bu mu ci wax ni war naa la ko laaj ñu far fi ndar kappee waxtaan wi rek ndax métti na lool tànga bi métti na juufeen yi fi mu nekk nii mënatuñ taxaw kon nag fi mu nekk nii rek ñu jaajëfal la am ñeneen ñoo xam ne war nañ bëggoon nañ leen laaj ñoom it li nga xam ne lañ xam si bés bi. ànd Defar Sokone mu nekk mouvement boo xamante ne li ko tax a jóg mooy yëngu ci wàllum développement yëngu ci li nga xamante ne lépp luy dimbale askan moo tax nit ñi gis ci béréb yu bëri yoo xamante ne béréb yu am solo la ci wàllum jàppalante ci wàllum jaamu yàlla ci lépp loo xamante ne daal day yokk li nga xamante ne mooy Sokone. Tidiane waaw gis ne ànd Defar Sokone nekk kuréel goo xam ne gis ne seen taxawaay keroog si 4 avril bi ngeen taxawaay bu am solo indi fa ndox jàppale askan si naaj bu tàng boobu tey gisaa leen si lu mel nii yéen dëgg lan mooy seen lan ngeen yaakaar ne dëgg loolu si loolu ngeen ay wéy maanaam lan mooy seen programme bi nga xam ne war nga mën a doxal gannaaw bu ñu jógee ko si lii. waaw loolu dañoo toog xalaat ne boo nekkee ci dëkk yàlla indiwul la fi rek pour nga toxaw noonu pour nga nekk ci dëkk bi di tamambaalu ba sa heure dem di jot nga dem yàlla daf la fi indi pour nga liggéey nag bëri na façon liggéey jaamu yàlla liggéey it jëriñ li nga xamante ne mooy sa askan ñu xool ne amuñ li nga xamante ne mooy alal juñ jël di ko jox nit mais am nañ suñ doole am nañ suñ xalaat moo tax ñu formé mouvement boo xamante ne ñu ne képp koo xamante ne yaa ngi organisé ci li nga xamante ne mooy développement yi Sokone dañ ci ñëw dugg suñu loxo muy alal muy doole muy lépp loo xamante ne rek maanaam am nañ ko si jumtukaay ñu ñëw maanaam présenté ko ci li nga xamante ne mooy programme bi. loolu nag mu nekk ñu ànd seeg ñu am solo di le secrétaire général muy Omar Diouf ànd seeg nag suñ mag suñ kilifa di Dout Fall mooy président antenne bu Sokone. chambre de métier voilà mu nekk koo xamante ni moom it boo xoolee tey jotaay bi moo fi mag te xoolal lim bàyyi yitte ñëw topp ñu moom nag loo ko oo nag ci lu am fulla moom da ciy ñëw kon moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yokk wéram yàlla wërsëgal suturaal ko ndax mag buy taxaw di tette ay gune di leen wax ne jaar leen fii moo baax mag moomu dafa jar a ñaanal vraiment ñu tamit ñu ngi remercier mouvement bi nga xamante ne mooy MP3 mouvement boobu nag vraiment tey lii mu joxee nii wala boog li mu woote nii nekk na loo xamante ne jaamu yàlla la ndax kaa ñu jëmbat garab yaakaar naa ne garab ku koy jëmbat ku ne yaa ngi jaamu yàlla
ku koy toppatoo it ba màgg it yaa ngi jaamu yàlla kon tey jii am na yoo xamante ne jëmbat nga ko ba romb ko gannaaw dem màgg am na ñeneen ñu ko utiliser ñoo xam ne nekkuñ fa woon kon loolu doy na jaamu yàlla di remercier tamit ñi nga xamante ne ñooy monsieur le maire parce que madame le maire mii ñëw teew vraiment moom it nekk ki nga xamante ne moo jiite Sokone yëpp képp kuy yeewu Sokone moom mooy sa président mu ñëw assister li nga xamante ne mooy reboisement bi mu ne booy dugg ci kër da ngay tàggu borom kër gi vraiment mu nekk nag borom kër gu neex a tàggu dañ ko tàggoo it dalal nañu accompagner nañu voilà jàppale ñu si li nga xamante ne mooy reboisement bi yombal ñu lépp li nga xamante ne jafe woon na kon loolu rek am solo ñu ñaan yàlla it lépp lu ñu fi def rek yàlla barkeel ko képp ku fi jógee it yàlla suturaal la yàlla yóbbu la ci sa sago nga fekk fa jàmm def fi loo xamante ne maanaam lu ñuy nettali ëllëg ci lu baax la ndax loolu rek am solo ci àddina. jërëjëf loolu tey mooy li nga xam ne seen différentes chaînes internautes jël nañ ko muy Gox bi TV andi si ak Sokone Vision TV andi si ak Jingiri TV SK FM 105.7 rajo Sokone ñu leen ko doon jëlee fi nga xam ne mooy mairie bu Sokone gannaaw bu ñu wëree li nga xam ne mooy gox yi ñu doon wax sànq jaar nañ fi nga xam ne mooy campement touristique bu Sokone jëmbal fa ay garab jógee fa dem fi nga xam ne mooy centre de formation professionnelle jëmbal fa ay garab jógee foofu dem fi nga xam ne mooy bloc scientifique jëmbal fa ay garab dem li nga xam ne mooy CM Sokone 2 jëmbal fa ay garab bu jël fi nga xam ne mooy mairie bu Sokone tamit jëmbal fi ay garab loolu mooy Sokone en tout cas nañ ànd booloo nekk bokk ndey bokk baay joxante loxo lépp njëriñ Sokone ndax li ñu gis tey day na finde boo xam ne li fukk mën li benn mën fukk ko daax kon nañ gën a joxante loxo gën a ànd joxante liggéey Sokone ndax Sokone donc ñun ñoo ko war a mën a liggéey suñu bopp c'est le dénominateur commun comme mënuñ ko xaajo kon nañ joxante loxo ànd liggéey Sokone pour Sokone jëm kanam kon bokk yi loolu mooy li nga xam ne tukkee na fi di leen jox daje incha allah beneen jamono beneen waxtu ànd si ak seen différentes chaînes